الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيئنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله عن نسبة الدجى وينبوع الهدى وفيد الأمي لأهل التقى مولانا الشيخ أحمد بن محمد بن سالم التجاني الشريف الحسني وعن خليفته بحر العلوم ومركز الفهوم سيدنا الشيخ الحاج عمر بن سعيد الفوتي وعن خليفتهما الشيخ الجامع بين الشريعة والحقيقة سيدنا الشيخ الحاج محمد البشير المنتقى أيده الله وحفظه ورعاه وزد له صحة وعافية وسلامة وعنا به آمين. ورضوان الله عن شيخنا ومعلمنا المربي الشيخ الإمام الحسين با غفره الله ورحمه وأسكنه الله في آلاء الليين آمين. إخواني في الله المشاهدين بإذاعتكم تلفزيون حملة SN TV نحييكم بتحية الإسلام تحية من عند الله المباركة وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ànd ak ñun ci seen xamle SN TV ñu ngi leen di wax kàddu gi nu yàlla boole muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bi nu sant yàlla julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. sunu waxtaan tey mbokk yi ci xam sa diina tabarakallahu ma nga jëm ci fanu tegoon sunu baaraam ci wàllu tabiatul insaani ak tamit wàllu naka la ñuy yare njaboot gi maanaa al adabul xasana lil mar'i aw lil awlaad aw lil sibyaan maanaa yar bu baax yar wu rafet ci ndaw ñi naka lañ leen di yare yar wu rafet yar bu baax boo xamante ne dina leen mën a yar ëllëg dina leen mën a tàggat ngir fa nga xamante ne seeni waajur ya tegoon nañ fa seen tànk ci lu baax ñu mën fa teg seen tànk. mbokk yi ñëwoon nañu ci wàllu tabiatul insaan yi naanaa ni doomu aadama di sosoo ñu demoon ca fa nga xamante ne diggante waajur wi ak doom ji ca lan lay jël ci papa ji ak lu muy jël ca yaay ja. su ngeen seetloo ne woon naa leen ne nit dina juddu nuru baayam kii juddu nuru yaayam te fekk moo ne ñaari jëmm yooyu leen composé kenn ku ci ne dangay am loo jël ci kenn nga. sa yaay mën na xees nga ñëw ñuul fekk baay ja nga jël waaye melokaan wi jëmm doon sa jëmmi waajur bu jigéen di sa yaay. sa baay mën na xees sa yaay ñuul nga ñëw jël melokaanu sa waajuru góor ci melokaan waaye ca derwa nga jële ko ci sa yaay. loolu nag dafay jox ne composante yooyu daje ngir nga doon yow mi doomu aadama nga dem ba juddu nag sa deret wi mu ngi jógee ci sa waajur ba nga xamante ne say waajur yi nga xamante ne ñoo la jur sa yàpp wi mu ngi jógee ci ñoom sidit yi yàq yi lépp a ngi jógee ci ñoom. léegi nag loolu nga xamante ne jóge na ci say waajur loolu tax ñoom yow da ngay màgg ñoom ñuy wàññeeku. man nu'ammirhu nunakkisu fil xalq afala taqilun. loola waral nag doom jooju nag yàlla wax ne wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. maanaam yàlla ne dogal na amul benn buur wu ñuy war a jaamu bu dul moom subhanahu wa taala waaye sa ñaari waajur yàlla nee na ihsaan na ngay rafetal rek jëme ci ñoom. rafetal boobu nga war a def sa digganteeg sa waajur yooyu loola waral nga war a xippi say bët fa nu teg seen tànk te ñu bëgg ko yow nga jéem ko bëgg
même boo ko bëgguloon ngay gis doom joo xamante ne ci mbedd mi rek topp na ko ba lépp lu waajuram bëgg moom daal lim bëgg mooy li mu fekk ci mbedd ma te roy ko te fekk amaan na loolu day métti xolu waajuram. loolu ngay def nag muy métti sa xolu waajur soo ko toppee ëllëg mbugal lay doon ci yow ci àddina ak ci àllaaxira ndax ci àddina di nga jaar yoon yu jafe, dinañ la tëj kaso, di nga sàcc, dinañ la pini, dinañ la def yu bare bari ci yu lay metti nga dund ca loolu te fekk ca àllaaxira la fi xaar ay duma lay doon. bokk bi kon loolu jar na bàyyi xel bu baax. sa waajur jéemal adopté wu ci lim bëgg. bu nu seetee tey l'école bi ñaari daara fi ne, école ba ak daara ja. léegi nag ñaar yooyu kenn ku ci nekk ngi produire te gis ngeen li l'école bi produire tey mooy sunu njiit yi nu tàmbale am ci 60 ba ñu amee indépendance ak léegi te réew yi gis ngeen fa mu toll ba tey. jikko yi gis ngeen fa mu yegg ci mustawal xayawaan fa njaay àll yem dëgg-dëgg foofu la jikko yi yem tey. dégg ngeen ñuy Dubai porte xawma lan dégg ngeen ko muy ay jigéen ay africain ba ci ay sénégalais yuy dem foofu lan moo leen fay yóbbu di naar yi di leen booleeg seeni xaj ñuy jaxasoo ak ñoom ci njaxasoo bu nekk nag ci wàllu sëy ci wàllu lekk ak naan ba ci yeneen ba ci ñuy def lu bon ci seeni gémmiñ loo xam kenn mënu koo tudd ci sunu seen yi nga xamante ne ak yar ak teggin lañ ci soxla. loolu mbokk yi lan moo ko waral muy ki nga xamante ne bàyyi na la mu fekkoon dem fekki royi ci yeneen. loolu it mbokk yi éducation bi tubaab yi di jàngal nga xamante ne jàngaluñu sunu maam yi, jàngaluñu sunu sëriñ yu baax yi, jàngaluñu sax sunu waajur yeeg sunu maamaati maamataar yi nga xamante ne kenn ku ci ne boo seetee sa meen sa cëslaayu deret ba fi nga toll gisoo ci ku dëng ñu jub rek. bu dee ci ceddo yi am na lu ñuy jombale woon seen bopp. bu dee nag ak sa wàllu aska dem na ba yegg ci yenent yi wala saxaaba yi, ñooñu foofa la mbaax yem. waaye bu dee sunu sëriñ yi suñu ñun ñu baax ñi gis ngeen ne ñoom jikko yu rafet. pourquoi pas ñu jàngale ñoom seeni dund ci l'école yi. kon nag mbokk yi kon war a xam ne am na lu ko baare. li ko baaree noonu nag mooy école bi nga xamante taxaw na sunu kanam te yow mi jur sa doom kenn forcé wu la ci réew mi ka ne sa doom école rek nga koy dugal. dañu laa influer kay maanaam influence bi ñu def ci yow ba nga xamante ne da ngay jàpp ne soo yóbbul sa doom l'école bàkkaar nga def, délit bu mag nga def. te xamoo ne jël sa doom yóbbu ko école te jàngaloo ko alquran loolu mooy délit bi gën a rëy ci jullit. dañ ko bàyyi xel bu baax ndax nag yàlla nee na wa man aarada an zikri fa inna lahu maishatan danka wa naxsuruhu yawma alqiyamati ama wa qaala rabbi lima xasartani a'ma wa qad kuntu basira qaala kadhalika atatka ayati fa nasitaha fa kadhalika alyawma tunsa. yàlla ko wax. maanaam yàlla nee na dina am ñi dëkk yawmal qiyaam silmaxa gumba di tërëfi dox di daanu ñu ne yàlla lu tax yow nga dekkil ñu nekk ay silmaxa te ñun ba ñu nekkee ci àddina daawoon nañ gumb te yow da nga maandu. yàlla ne suma maandu te dañul ba tey ndax yéen kazalika atatka ayati fa nasitaha. dama leen andiloon sama ay laaya sama alquran sama li ma wàcce ci yéen pour ngeen dund ko ngeen fàtte ko. fàtte alquran bañ ko jàng bañ a jàng seen diina tey bés ni ki tey yowmal qiyaam da ngeen di silmaxa. ba tax nag ku jàngul alquran bésu penc doo am ay gët doo gis da ngay silmaxa te su boobaa day métti loolu. kon mbokk yi jàng leen alquran te jàngal ko seen doom. yow mi jànguloon alquran ba toll fi nga toll soo mënee nga amas tuut sa kàttan jëlal koy ñëw di la jox ay cours particulier ci sa kër nga jàng alquran tuuti nga xam ko. ndax message la wu la yàlla bind den ko war a décortiquer jàng ko. ndax bu la président bindoon message tey balaa ngay am jàmm il faut nga liirlu ko. loolu tamit bàyyi ci xel.
beneen bi mooy jàngal ko sa njaboot comme que yow nee nga màgge nga jàng ci nga xam sa diina xam nooy jaamoo yàlla waaye li ci des nga jàngal ko sa njaboot ñu jàng alquran xam ko loolu nag loo ci teg nag leneen bonus lay doon mën na doon nag musiba su fekkee ne la nga teg encadré woo ko ak dara musiba lay doon maanaam su fekkee la nga teg encadré woo ko ak dara musiba lay doon waaw waaye nag boo ko encadré ak yiw ak éduquer sa doom ci yoon ci dëgg xamal ko ne alquran mooy dëgg diine mooy dëgg su boobaa nag sa doom jooju bu màggee day nekk doom ju ñu gërëm mbokk yi tegandi fa sa baaraam incha allah dinañu dikkaat ak yow ci beneen thème boo xamante ne dinañu continuer ci wàllu éducation incha allah in uridu illa al islaha ma stadaatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib ñu ngi leen di bàyyiloo xel ci seen xamle SN TV ngeen koy bàyyi xel te ngeen abonné ci partage yi njàngale bi wax naa ne lii nga fi déglu tey soo ko jàllalee nga partagé ko ñeneen déglu ko jàngee ca yaa ngi mel ni yow yaa toogoon fii di jàngale lii may jàngale te du wàññi ci sama tuyaaba dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ballighuni walaw aaya jottali leen ma même bu dee benn laaya liñ fi jàng nag waxu yàlla la ak waxu Yonent bi soo ko jàllalee jottali nga waxu yàlla ak waxu Yonent bi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.